Pap Am. Seigne Djili. Assalamualaikum. Ah, comme ça. Ah, nañ def sa musique. Ndiya ndakaten mouvement bi xam ci marché bu baax ndiya ay kay ndiya togay ndiya ay kay ndiya ay kay baye na ngi wacc wa ñi ngi wacc nak bu baax wa ay xam ndiya sax ñom yoni bu ñu sa jëkkal ah ay xam ndiya deeng nga de neena goyu nopp sa jëkkal yoy digeen ñepp ko waye deej digeen ñepp ko waye deej nopp sa jëkkal ay xam ndiya ah yoy neex na ndax ñom meen ñu rafetlu nañ li ngeen def ci dëkk bu di yal conférence ngeen def ñom nak ñu rafetlu ko ñu ne daal reen mom yeen yeen ñi defal ko ah xam ndiya ndeytaan ñu ko yaag ko rafetlu ba yaag ko wax dëgg yalla diko yaag xaar nak tay la ko yalla ah conférence mom ci ñeuf yeen waaw waaw ngeen ñu daal man seen di ak pap aan mi baax bu ne toj nañ ko wallahi bay tidé mbo ñay fété yi bëti ci toj nañ fa conférence man acca jaaj la waaw mais acca jaaj waaw yaang koy dëgg wané won nañ ko TFM gisoon nga ko ñun ñun ya lool sax mo ñu gëna taxal nak ndox dëgg yaalla ñu ñëw ci yeen ah ay xamdi ya vraiment ay xamdi ya ndaytaan fofu de bama yëkëti ah bama yëkëti pap ah fofu doyna way baax ma doon jaxato naan nañ ko kay sara ay bima né paté tap toto ah lool soko dëgg dafa melni paté nga wax door la toto toto tap paté xolal paté tap na toto way toto tamit tap na paté kan moy abdou may sen jili ara xamone abdou mom lañu indi mom lañu bindal beuy abdou la gourma abdou n'est pas gourma comme les autres il n'est que la kan moy sidi sidi nana sidi ni dañ yakay mo dama ñu bok nak ba fek ko fofu yeen ko yam ewon sax fofu yeen ko yam ewon bay kay wa okay avance bi mo nek nonu wa wa xamna rek ma ngi yegg gal keur ga ba fa ni inshallah wa kay jeejeuf nuy ni ñep wañ nuy ni ñep wa kay jeejeuf jeejeuf ya ngi dem wa ma ngi wa kay jeejeuf yeen ki lu wut keur gi Confiance. Maya! Maya! Maman, tu es ici! Viens ici! Ça, tu cries, tu dois, tu cries, tu parles, tu cries seulement. Dans le fouille, tu as un peu de temps, tu es en train de crier, tu crier. Pourquoi les enfants portent mes habits? Moi, là, j'ai rêvé, mais c'est un rêve, quoi. Jean, depuis quand vous portez habits de votre papa? Confiance. Confiance de quoi même? Quand ta maman n'est pas là, quand tu portes l'habit de ton papa. Religieux. Jean. Conférence religieuse. Quoi? Il y a un conférencier. Pape Anne Sengi. Pape Anne Ak Sengi. Pour l'œil. Moi, je suis toujours enveloppe. Jean, depuis quand tu es pape, est-ce que ton grand-père, arrière-grand-père, il y a pape dedans même? Maya, où est-ce qu'il y a de la terre? Affaire, il y a de la terre, moi, Boudougol, Génial, Gisna. T'as mon plus, moi, je suis tay ah kon d'accord ah munuma ka bañ de waye tay duma joxe ndogu mais do no xamni da nga tonu ci keuy gi faaw ñu tek ay pexe ñi ñi ndod mo mari ma la ta jappal l'argent la ah duma la woon les enfants qui en train de faire ça là tu dis pas et puis là ils sont dit dañu doon no seen bay wax ci jeexna affaire de school wa ndok ndok ko soxor da nga soxor da nga ñaan awma kuma jappale am ñu may jappale ni han tay ñun ñoy ki ndodu yi ñun ñoy pé ndodu tay c'est aujourd'hui moi c'est pas c'est un problème mu jëndi dina ñu ndodu ci dina jamais c'est pour remettre l'argent la tante remettre l'argent yo eh yo mané jallo remettre l'argent là yo quoi mané tante mal jour bay xalé yi jamais pour wa yo toi pour tay ay mon mari toi pour job li yépp yaw la
nak nga dem xobram gemi bu ngalé bi mu né bi wax rek conférence yo meuna mama li fonde sonna depuis quand les enfants devenir conférenciers mais fi dans Sénégal métier bu la bo sa xel dem te mën nga ko ra bo sété ci net bi gis ko ko yo kenn mu fi tek di ndax yow tati escro mais doñu bay ñu conférence mais tu fais quoi dire elle comme ça mala wo won maya delul doyna man mala won c'est fini doyna du mala wo doyna maya yedi auto ñu ay client man may quoi man may ki Jamais ça t'a pas donné le poulet. Et je ne vis personne. Et puis, affaire de ce que tu veux, faut pas me donner. Je t'évite que je ne suis pas dedans. Pardon. Allez, viens. Jamais elle. Jamais elle. Il y en a qui n'a rien. Où est-ce que tu veux? Je suis là. Il y en a qui n'a rien. Ah. Dor nañ ko mo mari c'est quoi dor lek nañ ko len da la len yegal li dess koor gi la wax ni imam bu fi conférence ci ding ko digal ak man muy mbacc da ngay joy boma ko waxe dede